asalaamaaleykum mbokk internet yu okchat.net okchat TV gars yi ginnaaw bañ leen nuyoo di leen ziaraat di leen baaluwaat àq bu baax di leen baal àq di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal Sénégal yëpp di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg ñu amaat kontaante bu baax toogaat suñu plateau tey suñu émission AKHLOU LAMB gars yi tey invité wu ma mbër mais dama invité coach boo xamante ni yàgg na ci làmb trop yor écurie bu mag ñu naan ko écurie ginnaaw raay yi bu ñu nee écurie ginnaaw raay nag gars yi xel day dem ci Bathie Seras xel day dem ci Medoune Khoule xel day dem ci Demix xel day dem ci Boy Faye borom CEDEAO tey ñu dalal coach Aliou fas yéene waxtaan ak moom ci làmb fi làmb toll jaar-jaaru làmb gars yi làmb 2006 ak làmb tey ronatir yi làmb def coow yi làmb àndal yëpp tey ñu fas yéene cee waxtaan ak Aliou ñu lay ziar. waaw maa ngi lay ziar Ahmed di rafetlu wax dëgg yàlla li nga xam ne moo di invitation bi di ci kontaan trop ndax ñun moom làmb yàgg nañ ci te it wax dëgg yàlla am nañ expérience te bu ñu ñëwee di ñu woo ci pour ñu wax ci làmb dañ ciy sawar di nuyu tamit sa équipe bi nga xam ne ñoom nga àndal di nuyu waa AKHLOU LAMB yëpp di nuyu adduna yëpp di profité waale ci occasion bi di nuyu ki nga xam ne moo di Mbaye Diallo le président des entraîneurs de lutte association nationale des entraîneurs de lutte du Sénégal muy ANELS man ma doon secrétaire général bi di nuyu aussi le nouveau président élu muy président Cheikh Ahmed Tidiane bu Lamsar moo nekk président ARELS moom la ñu fal bu bees ma di ko nuyu di ñaan yàlla na yàlla oyofal yoon bi ci moom di remercier waale aussi Malick Ñing président Malick Ñing nga xam ne moom moo doon président bi avant kii di ko jël Cheikh Niang bu Lamsar di nuyu ñëpp daal maa ngi ziar ñëpp di nuyu waa AKHLOU LAMB nuyu sama waa écurie di nuyu booy ñoom ñëpp ñu fa nekk bàyyi ñu kenn ñu ngi di nuyu ñoom ñëpp waaw ku lim daal doo matal maa ngi di nuyu ñoom ñëpp. waaw tey bu ñu nee Aliou ne Aliou bu ginnaaw raay Aliou bu écurie Bathie Seras kon tey dañuy njëkke ci Bathie. Bathie defoon benn allure bu baax ci làmb. jékki-jékki gisatuñ Bathie déggatuñ Bathie lu mu ne. waaw Bathie wax dëgg yàlla moom mu ngi ci lu mu nekk tey ñëpp xam nañ ne làmb moom li ñuy wax dafa nekk day toll benn moment boo xam ne kenn ku ci nekk day am foo xam ne boo fi toll comme li ñu koy wax biddew boo xam ne day génn xam nga mën a nga dem foofu moment bi chaque fois làmb du toog benn wala benn 7 ans boo xam ne kenn du génn kenn koo xam ne day génn koo xam ne dañ koy coow léegi la sax def fu mu toll nii depuis que 2006 ñoom Bathie génnee ba léegi pour nga déggaat sax yenn ñoom ba ñi fi génnaat bëriwul da xoola diggante 2012 ak léegi 2011 ak léegi ñoom Bathie bi ñëwee 2006 ba 2012 am na quelques mbër yoom jot nañ ci génn mais à part boobu ba léegi pratiquement pour nga gisaat yeneen mbër yi génn problème la loolu yëpp xëy na après dinañ ci dugg ci biir ñuy waxtaan mais Bathie moom mu ngi ci li mu nekk mu ngi ci entraînement làmb nag ñi ko làmb booleel ñëpp nu mu bëri ak ñoom ñenn ñi bëri ak ñoom te tey ji fu mu toll nii revanche wala moo xam dafay war a mën a dem may ñeneen sax jël leen tamit ñu ngi ci lancé boobu ñu ngi ci ndax promoteur yi bëri woo nañu même Zos combat bi mu bëri nii rek ak Alioune Seye doon nañ ci waxtaan ba sori woon sax pour mu jël combat boobu bu doon moom tam proposé nañ yeneen mbër yoo xam ne bëggoon nañ war nañ mën a bëri ak ñoom mais nag ñàkk juboo ci cachet moom moo tax bëriwul mais Bathie mu ngi say entraînement comme ñeneen et puis aussi période Covid bi ñëw tamit doon na loo xam ne xaw na gàllankoor lu bëri état bi fi nekk tamit aussi loolu doon na loo xam ne tamit xaw na gàllankoor tamit lu bëri tamit ci côté carrière Bathie après tamit loolu mën nañ ci dugg mën nañ ci xuus aussi tamit. waaw tey moom Bathie Seras day saf-sàpp ci émission bi waaw ñu gis Bathie 2006 mbooloo mi Bathie doon àndal ñu ne làmb gox mën naa la ne liy topp cité fu mu toll nii yëpp daanaka major bi Bathie la doon topp mais dañ jékki-jékki Bathie kenn xamul lan la qu'est-ce qu'il y a coow li te ci biir stade it Bathie histoire bi dafa ci doon bari du bari est-ce que nekkul tam looloo tax promoteur yi xaw ko off non du loolu sax parce que xam nga nit ku ne mooy li ma la wax rek Bathie yàlla def na ci moom lenn moom nit koo gis da nga koy bëgg Bathie bu bëree ba tey bu mujjee bëre exact ko keroog li ñu indi dafa mel ni comme bu njëkk ni mu daan bëree 2006 la indi bi ñu defee open press bi fii ci marché Waranka nit ñi kenn affaire dafa mujj tas mujj sax yeggal ndax ay nit ñu bëri waaye fu mu jógee ñi ñëpp dañuy jóg ñëw bu fekkente ne pour mbooloo la am na ko bu fekkente ne day bëre bi mu ngi ci moom ak lu mu lépp li nga xam ne moom la làmb soxla sponsor soxla mu ngi ci moom li promoteur yi ut tam mu ngi ci moom muy mbooloo ndax promoteur li ñu soxla mooy ku am mbooloo waaw léegi nag problème bi nag moom leen la ci def nag moom wax dëgg yàlla loolu moom kenn mënu la wax ne la lii la parce que am na mbër yu bëri yoo xam ne actuellement toog nañ fi yoo xam ne toog nañ ay 4 ans bëri Bathie 2016 la gëj a bëri 2016 ci diggante bi corona yi ñëw am na fi même boo xoolee depuis que état bi ñëw ba léegi lamb bi dafa am lu bëri loo xam ne daf sa xaw a sooxe
ci côté nag ñi nga xam ne xëy na dañoo fare woon feneen fi ñooñu tam dañ leen di bloqué ci benn côté te loolu lu am la. Aliou yaa ngi développé nag lu am solo loo xamante ne nii dama ciy sawar a dugg ak yow parce que tamit doon naa ñaan yàlla toog ak koo xamante ni dina am sañ-sañu wax ci loolu lu bëree bëri mais dama bëgg ñu nekkaat ci bàcc tuuti rek après ñu génn développé ci côté boobu noonu. Aliou ñu xool buñ xoolee Bathie Seras matul mbër. comme ni ko père sunu papa Bégaay Mbaye doon wax ñu koy nuyu di ko ziar. Bathie matul mbër ëpp mbër. Bathie du maas. Bathie du njoolaay du dara. mais ku waroon a dajeeg Bathie Seras. waxuma la avant lamb mais bu arbitre desee lu dul yee ñaar kese sax doo taxaw. mais secret Bathie Seras lan la. waaw loolu xam nga yàlla mooy joxe don la boo xam ne xëy na ñu bëri xamuñ Bathie boo ko fekkoon tey ñu kon dagee su mbër ñu ponkal da nga naan kii c'est dam wala mais yàlla ko may loo xam ne ñu koy gisee noonu doole ji ëpp na noonu ku weddi bu la neexee ci laay waxee ci média laay waxee mu nga laaj Ama Baldé wala nga laaj Aliou Mané moom ci boppam wala nga laaj ñeneen ak ñeneen ñoom minute la ñu fa nekkoon ëpp ko ñetti yoon ñoom ñëpp nga laaj leen ku mu ci bëri moom day taxaw yow du mën minute mu daan la bi yàlla defee problème bi ngeen déggoon noonu muy problème mu affaire bi ñu fi wax naan Bathie dañ ko jox pour mu xaw ma dañ ko joxoon xaalis pour mu jéem a xaw ma dem pour jéem a daal ut ay nit pour mooy bi ci affaire procès waaw Karim Wade bi mooy atteinte à la sûreté de l'État bi ñu ko doon accusé bi ñu koy wax noonu biñ ko fa téye noonu mais daje na fa moment boobu Ama Baldé doon pare combat bi kii bi combat bi guy gi doon pare noonu combat bi kalaaf bi combat bi Tapha Tine xaw ma la non moo guy gi bi amoon coow comprendre exactement boobu fekkante ñu foofu fekkante nañ fa fekk Ama Baldé amoon problème ñu fekkante fa mais ku leen fekkoon ñuy contact moom ak Saloum mu ngi fa woon Saloum maam Jogamaay xam nga ko wala xamoo ko moom ma nga fa woon maam Jogamaay xam nga miinoo ko ma nga fa woon mais ñooñ bu doon bëre ak ñoom garde yi dañ ñëw ñu naan ma yéen moom na benn garde moo ñëw ne naan ma yow man bu ma gisee Bathie taxaw naan day contact man ko xanaa kii dafa dof xanaa kii daa bëgg gars yi dañ koy dam wala mais day di contact ak ñoom mais mooy am na ñoo xam ne mën a toog sax di ko wax mais ñoom ñëpp dañu xam ne kii su waay ndaanaan la day jàpp leen di bëraloo di leen jàpp leen daan ay jël yoo xam ne mooy loolu ñuy kenn ku nekk xam ne gis nekk sa morom da nga koy xam yàgg nañ ànd tam di dem mu dem ay junni di ànd ñoom combat bi ñu préparé ko ñoo ànd moom Ama Baldé dañ leen ànd di dem junni ay ñoom aliment dem di bëre seen biir mais ci biir combat ak Zarko jël bi Bathie daanu ok xam nga loolu moom côté boobu moom wax dëgg yàlla dafa doon loo xam ne tey ku xam Bathie nga xam ne même fekk da ngay bëri mu di ko daan sax dafay bëriwul xeexul deful dara loolu moom mënoo am leneen loo xam ne wax kenn xaarul loolu ci àdduna xeexul te combat boobu da ci entraîné jox ko cër bi nga jox dem États-Unis entraîné combat bi ñibbi si ñëw mais ni ko Zarko fële mu daanu est-ce que Bathie mais nit tey ak noonu non loolu la ñuy wax mais tey bala ki doon contact ak Ama Baldé Aliou Mané ngay contact ak ñoom mënuñu wax foofu ngay bëre ak ñoom ko doon bëre ak ñooñu nga li nga bëgg nga koy am si ñoom nee na am na loo xam rek doo mën a toog nga di ngay wax yenn yi ngay bëre ak ñoom di leen daan ngeen di daan kon kooku tey Zarko mënu ko jaxal pika mel mais kon lan mooy problème bi mooy li ma la non xam nga foofu côté musique mënoo cee dugg nga ne kon musique nit ki sax même boo taxawee nit ku nekk tey mën nga taxaw parce que lamb dafa am taxawaay mbër tamit dafa baax ci lamb ñu wax ay appui plantaire dafa am soo taxee da nga war a am garde haute dafa am garde moyenne am garde basse dafa am soo dee bëri tam nga war a taxaw jël garde normal te fekk tam jëluloo ko nit ki mën nañ la daan sax yow te fekk yow pourtant da ngay am doole da ngay am lépp mais say appui plantaire boo amul appui normal mën nañ la tey xalal da ngay foog ne sax que ne yow kii amul doole fekk affaire bi du loolu mais léegi ñu gis dañu bàkkee mboru ginnaaw raay lu bëri mooy course ginnaaw raay bu maanaam bu yóbboo mbërëm làmb li muy gën a focaliser wu mooy yaa ko mën duma ko daan ko dem ñibbi bon côté boobu nag man ñëpp ak may dégg ci média laay waxee su ma mbëri bu fekkente ne ñoom dégg nañ li may wax xam nañ ne man li may wax toujours mooy ki nga bëri da nga ko war a jox cër da nga ko war a respecté del am lecture de combat dañ koy lire même lu ñu la conseil wax la entraîneur xam nga fan lay amee njëriñ bu combat tëwee combat doy ba dëgër ñu bëri ngeen ay 5 minutes 7 minutes combat bi dëgër foofu la entraîneur amee njëriñ parce que boobu moom dina war a mën a gis faay yi nekk ci làmb ji yëpp suy mën a wax ngay dégg pour ngay mën a appliquer li mu lay wax bu fekkente ne dina mën a am pour wax nga dégg jege nga ko man sama mbër chaque fois buy bëri li ma lay njëkk a wax mooy sa adversaire da nga koy jox cër respecté ko amal lecture amal garde basse da ngay wàcc te bul nangu sa lii sa ndigg jëm suuf bul nangu mukk ku la fa yegg bul nangu kenn ku la fa jiitu parce que góor bëri yëpp lii la suuf la fii ak sa bopp dooguñu la mais dañ doon gis Bathie
daan na bàyyi mbër toll dem ba jeex ci moom tak ok mu daan la léegi loolu yëpp am na mais tey loolu sax du yoon loolu des fois di nga bëre daan fekk daan bi nga daan am nga ci def nga ci erreur comme des fois mën nga ñëw bëre daanu sax fekk pourtant bëre bi teg nga ko ci yoon bëre nga logique mais bàcc yàllaa ko mayoon loo xam ne moom mun na la bàyyi ba nga yegg ko fu sori comme combat am ak Jili ay combat am ak Tafa Gueye 2 comprendre nga combat am ak kële sax mu tudd di roog mbalax boobu ak combat yu bëri yoo xam day bàyyi bàcc comme ni nga ko waxee guddul réyul mais daanaka moom mot na mbër wala sax ëpp na mbër bëri ñu bëri ñëpp amul kenn ku mu ci mos a ñëpp ko ëpp mais daraan bëri bàyyi la ba nga yegg parce que yàllaa ko mayoon don boobu am na benn mbër bu ñuy wax dàll bu caaree géej pourtant Balla Gaye bi mu bëri moom dafa bëri ak Balla Gaye comme tey Balla Gaye dàllu daan Balla Gaye da ko jàpp parce que ba daan ko dafa xëy suba ñu mbapat ak bàcc ñu bëri ak bàcc daan ko ñu daan ko mu ñu ne arbitre bi ne jël amul ñu bëriwaat mu defaat ko li mu ko defoon bàcc ñu bëri xamuñu nu ma kelle nu mu tudd Ousa Sow bu Faas ñëw na ba kër ga di jël si bàcc fi ginnaaw pour mu ñëwaat mbapatam da ko doon jël si pour mu ñëw bëri si mbapatam mbapatu parcelles yi mbapatu Assane Diouf Ousa Sow bëri na ak bàcc pourtant bëri nañ mbapat ñaari yoon bàcc daan na ko ñaari yoon mbapat mais arène ba ñu bëri seen combat arène tam gis nga ni seen combat bu nu mu demoon bëri woon naag mais man li ma jaaxal lañ jékki-jékki gis bàcc kenn xamul ndax doole ji moo commencé jeex wala bàcc maanaam galaaj bi moo fa nekkatul wala lan la quoi mais dañ jékki-jékki commencé bàcc di daanu ay jël yoo xamante ne nii bul doo comprendre lan la waaw lenn moom benn côté bàcc ñaari jël yëf daal yoo xam ne mu ñu ko muy combat am contre Zarko combat am contre Modou Anta te côté mystique bi loolu tam boo xoolee côté mystique man xam nga du ma bëgg sax détail dugg ci côté mystique xam nga guddi ñu toll nii ci làmb yenn saa yi nga ne ma dégg boo ñu ne mbër mystique maanaam mooy dernière chose mystique mais pour man soo nee doole mystique nga ciy teg pour nga xameeti sax mbër mu mën a bëre problème la à cause des mystique moom bu kenn ne amul dafa am non dafa am non man kay mystique man dem Casamance dem Gambie dem fu nooy ma dem fa xam naa mais dama ne la léegi li nga bëgg a wax ci wax ji loolu laa la wax moo tax ma ne la c'est que doo xam nga boo waxee mbër bu bëree ba ndam am soo duggee di wax ci côté mystique day mel ne que ne loolu moo tax day mel ne que ne kooku peut-être ndam bi mu am mystique bekk mayoon nang mais li ñu xam ñun ak bàcc bu ñu ko xamee ñun xam nañ ne côté boobu loolu moom kan xam ne loolu feeñ na ci fañ daan dem tam dem di ñaan da ngay dem ñu wax la carrément pour te dire combat am contre Modou Anta fu ñu dem fu ne wax na day baax ba ci selba ndoom gi sax dama ne ci moom dafa bàcc day daan kii day daan Modou Anta ba génn journal yi wax ko comme bàcc ba muy bëreeg Kayre ni mu ko waxoon ne bàcc day daan Kayre ba mu daan muy bëreeg Modou Anta dafa ne bàcc day daan Modou Anta fekk boobu Tafatin mu ngi bëreeg Balla Gaye dafa noonu Balla Gaye day daan Tafatin bàcc tam day daan Modou Anta mais combat bi ci kenn lañ dem kenn laa dem ci moom te séeréer la ba ñu demee wax am dafa carrément leen combat bu leen sonn bàcc dañ koy daan ndax lañ koy def nañ ko pare bu leen sonn gàllaaj bu ñuul la expliqué waxam wax dafa leen ay sarax dañ ko yóbbu géeju Bargny bi géeju Tëngéej bi ak géeju Yoof ngeen def loolu am loo xam dañ koy def xam nga pour lan la mun leen tey combat bi leen koy ñàkk de mais pour su paree parce que am na loo xam ne combat bi bu su jógee sax mun na fa jaar fay wala mu jaar fa sax pour nga dégg ko sax problème la léegi lii da nga koy def sarax bi pour buñ ko defee nga xam ne au moins su paree sax pour yaramam bañ a kii pour lambam bañ a yàqu mais combat bi mun leen ko bu leen sonn kii dañ ko def galaaj bu ñuul lañ def ci bu leen sonn combat bi mun leen man séeréer la yéen ay pël ngeen mais même bëgg ma toog ci média sax di ko wax mais carrément la ba jour lamb ji ba ñuy dem bu mu defee sarax yi ba def lépp ba pare biñ ko demee yóbbu benn bi sama frère bi moo ko yóbbu sama beneen sœur bu jigéen sax la ànd bi ñuy dem fee Yoff mais bi ñu demee ba def ba jour combat bi bi ñuy dem maa ngi woon ndax naka comme def nañ sarax yi ba pare xanaa kay mën nañ espérer dara am bi ñuy bàkku waaj di bàkku maa boo xoolee combat bu bàyyi sax même buy bàkku sax da ngay gis ne nekkul da ngay gis day sëgg ni mu daan mel suy bàkku ak suy bàkku di ànd ak ki da ngay xool ni combat pratiquement même yaram bi dafa mel ni comme fekkonte ne dafa dee est-ce que bàcc musta jekkoo mbër noonu comme ni ko Modou Anta jekkoo est-ce que musta jekkoo mbër non xam nga loolu man mënu ma ko man loolu mbër bi nga xam ne moom moo bëreeg moom loolu non mais moo ko mën a wax man li ma la mën a wax man mooy lenn ñëw na combat boobu ñëw na bés mais problème bi mooy liñ dem sëriñ ñu wax ma par exemple ñu dem ci lu ma 7 sëriñ 7 ñëpp nag d'accord ne moom mooy daan kenn laa dañ mën a ñi li ñu leen wax ne man li ma la wax du deñ pël ngeen mën séeréer la te li ma leen wax du deñ kii dañ koy daan nee naa ba muy bàkk maa ngi woo koog di wax ak moom téléphone
mu ne ma ah nañ ñaan yàlla mais kii moom lii ma la wax moom du deñ kii moom saa ay combat bi da nga koy ñàkk nañ ñaan kay su paree affaire am yaramam bañ a kii xam nga loolu mais su dul loolu moom combat bi da nga koy kon est-ce que jàpp leen ne comme loolu moo topp bàcc ba nii. ah mën na nekk am na sëriñ am na yoo xam ne nee naa la rek doo mën a toog di ko débattre xëy na moom bis boo toogee moom wax dina am lu bëri loo xam dina dugg parce que côté mystique yëpp man daanaka li muy du yore yëpp ñooy ànd dem Casamance ñooy dem ñooy dem ay Gambie fu nekk ñu ñoo fa dem di mystique di ko indil xam nga di ko jox kon xam naa ci lu bëree bëri mais am na loo xam ne tey moom en tant que mbër bi man mun naa ci wax sax mun naa ci wax lépp mais loolu dama koy bàyyi pour moom xëy na bis boo amee occasion nga toog moom dina ma gën a mën a détaillé wax la li nga am moo ci ne mais li ma la mën a li ma la wax ni déjà rek junj la. waaw léegi ñu dugg ci Aliou ñu dugg ci 100% Pikine bi 100% Pikine bi dañu gis mbëru Pikine bu xewle di nga fa gis yenn ténor yi. mais c'est rare ngay gis mbëru Pikine xewle bàcc dem ci open de presse am wala bàcc génn wax. 100% Pikine bi dafa àggul ci bàcc Seras wala qu'est-ce qu'il y a là. non man li ma ko gisee jàppe mooy 100% Pikine bi ñëw loolu peut-être côté Pikine bi xam nga ñun dañuy féetale toujours ginnaaw raay. te ginnaaw raay ci Pikine la bokk bàcc dafa yàgg représenté ginnaaw di représenté Pikine ndax lamb ji bu njëkk ay par lan la woon gox la maanaam da ngay jël fu toll nekk ginnaaw raay wala Pikine yëpp moom ngay jël mais lamb léegi dafa développé ba nga xam ne bu ñu nee ba gis 2006 classe bi ñëw millions yi commencé dugg ku nekk bëgg nga sa doom daal di nekk mbër ñëpp duggandoo ci affaire bi moo dem ba léegi mbër yi bëri nañ bëri waaye tey boo xam ne léegi koñ boo gis waxuma la benn mbër mais koñ boo gis di nga fa fekk lu mot 5 mbër wala 6 benn koñ laa bu nekk loolu moo dem ba léegi nag 100% Pikine yi peut-être ñenn ñi dëkkee côté Pikine ay Talib Bees Rudis comprendre nga Icotaf bi xam nga yenn mbëri côté boobu ñoom ñu jàpp ne peut-être 100% boo nee Pikine. Pikine dafa rëy Pikine 16 communes la woon. Dalifort la commencé woon ba Kër Massar xanaa léegi bi ñu ko kiiyee génn si léegi Kër Massar ñu daal dese 12 mais 100% Pikine bi fii la yemoon Rudis Tali bu mag. tali bu bees Icotaf mbër yi nekk fii ñoom la yem. kon yéen 100% Pikine bi yéen gisu leen ci seen. mais nag bàcc teewul moom wax dëgg yàlla open presse Boy Niang chaque fois bu am day dem Boy Niang dañuy déggante ak moom dañuy waxtaan. combat yi day ñëw bi passé dem combat mi yëpp bi passé dem mais yeneen combat yi day dem dañuy déggante téléphone dañuy waxan dañuy kii wax dëgg yàlla. mais dama ko gis fan yee passé mu génn moom personnellement mu ne 100% Pikine gars yi dañ koy wax mais gëmuñu ko. waaw mais mooy li ma la wax moom loolu laa la wax ma ne la ñoom ñi nekk ma ne la Pikine bu doon 100% la kay kon day nekk fii ba Kër Massar si 16 communes mais nag tey 100% Pikine nee naa Pikine la yem Talib mag la yem Rudis Talib bees ak kii kon donc yeneen mbër yi fi nekk fii ginnaaw raay ñu nekk am dañu nekk ginnaaw raay wala te ñun ginnaaw raay kenn mënu ko génn ci mun ñu génn ci Pikine bàcc mënoo tudd Pikine di ko génn ci mbëru Pikine mais ces gars yi ñoo dem ba ci biir 100% Pikine dañu ko def comme fekkante ne ay yenn mbër yi nekk ci yenn écuries yi te affaire bi dafa waroon a yaatu parce que ñoom seen biir ñoom ñëpp xamante nañ ñoom ëmb seen ak ñoom yàgg nañ di daje fu nekk di fa daje ci ay ambassade ak feneen ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am na loo xam ne peut-être jëriñ ko sa morom wala xëy na sax kenn gi sax jëriñ lu ëpp morom bi jëriñ morom bi lu ëpp li mu ko jëriñ bu ñu génnee ci Bathie Seras tuuti mënuñu wax te duñu wax ci combat dimanche bi ci diggante Tapha Tine ak Boy Niang yow nga dëgg Pikine mais it nga nekk course écurie yàgg indi bër ci làmb yow boo doon def sa analyse ci combat bi ban jàngat nga mën a def ci Boy Niang ak ci Tapha Tine. waaw bon ñoom ñaar balaa may ñëw ci Boy Niang damay ñëw d'abord ci Tapha Tine nekk na mbër boo xam ne wax dëgg yàlla bon athlétique na moom boo ko xoolee da ngay xam ne kii il est robuste xam ne c'est un athlète doon na mbër boo xam ne tam tëliwul bëri mën na bëri am na kattan mën na xeex parce que yàlla def na mu nekk mbër boo xam ne am na taay lépp loo xam ne dañ koy laaj ci mbër rek mu ngi ci moom am na ko nekk na mbër boo xam ne mën na bëri ndax Tapha Tine ci mbapat yi bëri na fi ba daje naa ak sax Balla Gaye mbapat ba daje naa fi ay ndaanaan yu bëri daje naa ak ñoom ci mbapat yi kalaaf 2006 mbër bu fa duggoon nag xamal la mbër yooyu yëpp ay ndaanaan rek fa daje woon soo gisee ñu boole woon leen jamono parce que ñoom lañu gisoon mu nekk mbëri yoo xam ne ñii kat war nañu mën a génn ëllëg te tey boo xoolee tey sax ñi fi coow di wax yëpp ñoom ñoo fa lañ génn ñii coow fi ñoom ñoo fa ne parce que ñoom ñoo fa nekkoon ñoom ñu fa lañ nekkoon ñoom ñëpp mu ngi noonu mbëri ci siiw yi fi nekk ñi dégg seen tur tey yëkkati ko ba tey ñoom ñëpp ay sos ak ñi ngay dégg ñoom ñëpp tey ñoom ñëpp fa lañ génn parce que ñoo fa nekkoon mbëri yi nekk ñoo lañ wax ñoo nekkoon mbëru kii léegi Tapha Tine moom mooy li ma la wax doon na mbër boo xam ne am na kattan am na taay bi te tamit mën na bëri te mën na xeex fooram surtout mooy lenn xeex bi moom ñu bëri dañu leen xeex sax mais Tapha Tine xeex bi nit ñi di wax naan dafa mën a xeex Tapha Tine bu jàppante yow ba téye si lay gën a mën a def li muy def xam nga xeex bagaar bi da ngay toog taxaw sa morom taxaw ngeen di dóorante
nga koy mën a touché mais Tapha Tine fooram dëgg-dëgg sax du taxaw di xeex di la dóor moom li mu mën bu jàppee ba téye la ba pare ci lay def li mu dina la dóor te yow doo ko mën a dóor dina la dóor doo fayu dana la dóor pare làq kanam gi foo xam ne yow doo ko mën a dóor moom kon Bombardier noonu la def ni mu blessé Bombardier yëpp du ci taxaw xeex bi nii mais di jàppante da ko téye di ko dóor kor ko di ko dóor moom loolu la gën a mëne kon donc moom tey jii mëni na boobu mu xam ne tey moom la mën a ci làmb te la ñu xam ne loolu war ko bàyyi su bëggee génn ci combat bi li mu war a def mooy combat rapproché la war a def moom ak Boy Niang parce que ñu bëri ñaan njool ak ndaama bu ñu bëri toujours dafa war a nekk combat boo xam ne yow njool bi da nga def combat à distance maanaam da nga war a sori mbër bi pour nga koy mën a toucher du ko dóor mais Tapha Tine man si sama analyse li ma gis Tapha Tine du mbër boo xam ne dafa war a taxaw à distance di sànni ay coup di jam déedéet ndax fooram mooy da lay téye corps di dóor kon moom li ko war mooy combat rapproché loolu war def ak Boy Niang fekkente li mu liggéey foofu liggéey na dëgg-dëgg li mu war a def ak taayam ak ni ñu ko gisee ak état de forme bi mu nekk kon loolu moom avantage am te pare itam tëlewul bëre xëy na peut-être su bu ko touché foofu boobaa su wàññee ko ndax boo mbër moom foo jëlee coup boo nekkoon 100 di nga nekk 80 maa nga nekk 70 li mu bëgg a liggéey xëy na boobaa dina ko mën daan léegi bu ñu demee ci fooru Boy Niang nan la war a entamer combat bi nan la ci war a duggee ak nan la war a bëree ci nan la war a bëree Tapha Tine Boy Niang dafa nekk mbër boo xam ne ñu bëri dañ naan Boy Niang mën na xeex mën na bëre mais Boy Niang du sax xeexkat dëgg boobu mais li mu mën moom bagaar mën na ko maanaam xam nga bagaar da taxaw nii nga dóor touché te kenn du mën a laal mu nga dóor nii ki te dóor touché loolu mëne na ko donc moom fooram tam li mu war a def ci combat bi moom mooy combat à distance moom la war a bërante moom la war a bëreeg Tapha Tine jéem koo touché nax ko dem ma fexe jaar ci flanc yi bëtt ko bañ a bëreeg moom ci digg bi moom li mu war a def Tapha Tine doon na ko xam ne géant la am na doole te tamit am na fort boo xam ne mooy bu la jàppee da lay kor di dóor kon Boy Niang moom li mu war a def fi mu toll nii waru ko may warul bëreeg moom te moom tamit combat rapproché moom combat à distance moom la war a di def ay déplacement am jéem fexe ko bët jaar ci flanc yi juumloo ko jëm ko daan te fi mu fooram gën a nekk tey fi mu war a gën a ëppee chance pour mu gën a mën a am dara ci kii ci Tapha Tine mooy loolu vivacité rapidité am souplesse am moo ko war a mën a génne ci combat bi jéem a fexe jaar ci flanc yi touché ko di xeex ak moom di déplacé wu jéem a fexe jaar ci flanc yi mu bañ a dajeeg moom ci digg ndax bu dajeeg moom ci digg bi day am handicap parce que waaye du ko sut te fooram day coordonné te loolu muy def xam naa ne ak coach am Babacar Gningue muy sama nijaay Mbaye Ndeewaan maa ngi koy nuyu au passage si association entraîneurs yi ci la bokk maa ngi koy nuyuwaale au passage mu nekk nit ku baax di nuyuwaale tam coach Cheikh bi nga xam moom moo yoree Boy Niang moom tam grand Cheikh maa ngi koy nuyu di ko ziaral bu baax di leen wax daal wax dëgg yàlla ñun moom Pikine moom lañ nekk Pikine moom lañ fekk Boy Niang wax dëgg yàlla mbokk la si ñun daanaka mun nañu wax ne famille ndax lépp lu xew même bu ñuy waxee problème feebar dafa am malaise nangam ñëw na ba kër ga déplacé ñëw foofu toog fa ñëw fa seet si ko toog fa yàgg fa waxtaan fi yàgg daal di jóg a dem wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan na wax dëgg yàlla man moom may ñaan wax dëgg yàlla ñu ngi ko ñaanal ndam xam nga dina xaw jafe ci man parce que comme man si côté bi ma feesee di nga am mais wax dëgg yàlla loolu moom ñu ngi ko koy ñaanal te papaam tamit suñu papa la suñu lépp la muy Père de Gaulle doon tamit koo xam ne nit ku baax la ñu ngi koy ñaanal wax dëgg yàlla. mais Aliou bu comme ni nga analysé bu loolu lépp amul. Boy Niang jàpp ci géeño Tapha Tine jàpp ci géeño. foofu noonu lan moo fa mën a am. ci ñoom ñaar ku nekk jàpp sa ngemb mu romb ba mu dëgër avantage su kan la ci ñoom. non yow nag wax dëgg yàlla yow Saalum bopp yow li nga wax nii bëre gi dëgg ngay wax mu dal ñoom ñaar kenn bu nekk bu jàppee si géeño Tapha Tine daanaka njool na ku nekk bu jàppee si géeño téye. combat ba foofu noonu mën na fa tëju ñoom ñaar ku nekk bu jàppee géeño téye parce que Tapha Tine njool la te am na taay mooy li ma la bu dajee ci digg bi bu dajee digg bi day xaw a doon handicap xëy na man ci Boy Niang laay moo tax ma ne Boy Niang li mu war a def rek mooy jéem a fexe bëreeg moom déplacé wu jéem ko ndax jaar ci flanc yi comme ni mu daan bëree noonu la war a bëreeg Tapha Tine bu ñu jàppantee nag tey combat bi mën na tëju comme aussi mën na ubbeeku ci lenn xëy na peut-être ku tey jàpp sa moom fàq kenn bàyyi benn loxo boobaa moom bëri moom mën na fa génn bu ñu jàppantee ñaar ku nekk jàpp géeño boobaa foofu moom liggéey fay feeñ doolee fay feeñ ak bëre moom moo fay génn xëy na ku mën a jàpp sa benn loxo mën a jël parce que boo xasee ba jàpp am ñoom bu ñu jàppee duñu bàyyi jël risque jàpp jéem a dóor sa morom siggi bàyyi dara war mu bàyyi benn loxo nga jéem a liggéey kenn
boo mënee coup de pied boo mënee génn si bët génn dem boo mënee caxa Aliou loolu la analyser ci combat Boy Niang Tapha Tine. waaw Aliou ñu nekk ci dernier réglage émission bi ah. ñu gis sànq yaa may woon ay mbër yoo xamante ne nii xam nga yéen a ngi leen di former ci côté garde rapproché ñu gis mbër am na mbër yu bëri yoo xam ne dañ doon focaliser wu ci làmb kese. bañ a am métier. léegi yéen su ngeen demee ba am xelu xam nga nañ former booy yi ci leneen ba bu sans làmb sax ñu mën a am ci luñ téye loo xamante ni dina leen mën a téye bañ a def loo xamante ni dañ leen ciy xeeb. ci côté boobu noonu. seen xalaat ci loolu. loolu wax am na benn association bu ñuy wax FIS formation insertion des lutteurs du Sénégal maanaam association bu dafa jóg président bi tudd Bamba Mbuub ñu nekk ci mu ànd si ak ñi nga xam ne waa AKHLOU LAMB man tey jii man maa nekk maa yore chargé des relations entre les écuries et les écoles de lutte man maa ko yor man maay recruter man bu demee ba des du ñu former mbër yi man maa leen di recruter woo leen ñu ñëw ñu former leen dañuy am nag benn convention bu ñu signé ak état soit ONFP wala soit waa 3FPT ñoom ñooy financé xaalis bi nga xam ne garde rapproché boo koy defee da ngay fay 400000 mais ñoom bu ñu leen koy defal du ñu fay dara am na sérigraphie am na technicien portable am na électricien am na mécanique mbër bu nekk loolu parce que lamb dafa nekk carrière bu gàtt soo toogee def si benn 10 ans boo ko defee pratiquement bu yaboo nga ne fekkente ne yow avancé wala tolloo si yenn cachet amoo ko ci ne la wóor ne la yow dootu ci mën a tekki li nga war def nag mooy jéem a fexe nga inséré wu maanaam nga am benn métier ndax ci am mbëri ñoom dañuy taxaw daanaka man moom lamb laa gëm dama bëgg a teral sama yaay sama baay focalisé wu ci lamb kese du ñu am benn métier toog di xaar loo xam ne nag moom at yi du loo ko fa xaar waroo toog di ko xaar da nga war a am ci loo xam ne da nga siy jàpp ngir soo gisul làmb nga mën a bëri moo tax ñu créé association boobu pour bu ñu leen dee utal métier tàggat leen ba ñu am diplôme d'état lañ leen moom leen di jox bu paree ñu utal leen liggéey pour ñu mën a pour bu ñu gisee làmb bëri bu ñu gisul làmb jàpp seen métier am ëllëg bu làmb ji jeexee tam dinañu am si loo xam ne dinañ ci mën a jàpp ñu ciy remercier bu baax président Bamba bu mu nekk koo xam ne wax dëgg yàlla mu ngi ciy sonn yow formé nit ki mbër bi ba pare nga dem utal ko liggéey teg si loolu état Sénégal sax loolu mooy problème xooj tuuti xëy na liñ naan li su nag bi xëjul ci cin yi dañ lay bàyyi nga wax sa dernier mot tàggatoo xam nga ba beneen émission ñu mën la jël ñu gën a toog waxtaan ci loolu su yàlla andee incha allah man daal li ma doon wax li may tàggatoo mooy di remercier bu baax a baax di remercier ci équipe bi di nuyu waa Sénégal yëpp waa AKHLOU LAMB yëpp di leen nuyuwaat mais li may gën a wax mooy mu bëgg waa CNG bi nañ gën a jàppale mbër yi nañ gën a dimbali mbër yi te xam ne ñoom ñoo njaboote mbër yëpp parce que boo xoolee tey ci lamb li fi xew si ñaari at yi passé corona bi ni am mbër yi bëre boo xooloon journée le 25 juillet boobu demis moom waroon na cee bëre mais jour combat am la toog ba mu war a bëre ñu toog ba midi ñuy doog a xamal ne lamb ji amatul ndax lan par défaut de sécurité république bu toll ne comme Sénégal bu nee ba ñu naan dafa am défaut de sécurité loolu war nañ ko xoolaat ñu yàq seen xaalis seen mbokk ñëw def organisé togg seen regroupement def lépp ba pare lamb ji noonu ba ñu war ko bëriwaat te fekk na duñ leen jox dërëm ñu kaas ko fi wax ak ñoom bañ toogee président CNG dama ko wax ne bira na ko wax dëgg yàlla yéen a fote ndax yéen waroon teel a yëgal nit ñi mais loolu dafa nekk affaire yoo xam ne loolu yooyu dañ ko war a daw dañu war a fexe daal di yërëm bëri bi fi état ñëwee corona bi ñu génne fonds joxe ko mais mbër yi kenn écurie yi gisuñu si dërëm mbër yi gisuñu si dërëm kenn gis si dara CNG bi moo dem jël xaalis bi ñu joxoon 46 millions yooyu ñu joxe woon ñoom ñoo jël 20 millions yi. waa CNG ñoom ñoo ko jël 26 millions yi ñoom ñoo jël 20 millions yi leen des ñu jël ko jox ko daa ko jox promoteur séddale ko te pourtant xam ne promoteur yi bi ñu leen joxee dañu war a tëgg seen journée tëgguñu ko te joxuñu mbëri dërëm CNG moom lan la impacté wu. impacté wul deful dara muy jël xaalis. loolu Aliou il faut mu laaj beneen émission. CNG impacté wul muy dem jël xaalis. il faut mu nekk fi di tàgg xaalis yu mbëri rek. loolu il faut mu laaj beneen émission man ak yow parce que loolu moom li nga bëgg a développé nii du wax boo xamante ne nii am na. lenn donc laa ci bëggoon yokk mooy loolu mooy foo ñu wax ci ba ci bilan CNG bi ñu defoon ndax ba ñu woowee keroog toog ne dañuy def seen bilan. génne na nangam si million moo fi nekk. dépensé nañ nangam ci million temps moo fi def dugal nañ ko fii def fii lañ ca war a waxee lañ ci war a def yëpp wax moo tax xam naa beneen yoon incha allah bu ñëwee ba dugg ci détails yooyu luñ ci war a dañ ci wax au passage di waale ki nga xam ne moom moo di bébé Aliou suma booy ba man la tuddee sa bopp yàlla def moom tolof yàlla def na caabi féeti ko ginnaaw boobu bële te deful dara ci liggéey moom la nekkoon ay samba boy ñëw fekk ko fa ba li xew léegi nag ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko fa yàlla jël moom ak beneen keneen tamit ku fa nekk tam ku ñuy wax bébé Tyson moom tamit nekk foofu moom tamit waaw moom tamit ñu ngi koy petit Tyson moom tamit ñu ngi koy ñaanal yàlla ñoom ñu jóge fa ci ni mu gën a gaawee yàlla na yàlla dellu si leen si seen mbokk liñ ci mën yëpp ñu ngi ko ciy def
di wax ne rek loolu ndog-ndog la xëy na li ci kanam moom mooy dàq waaw loolu daal laa amoon lu ma ci yokk di nuyuwaat daal ñëpp di la sant di la gërëm bu baax a baax. gars yi Aliou lañ jëloon tey suñu émission AKHLOU LAMB oxyset.net gars yi abonné leen ci site bi bu leen fàttee bës cloche bi xam naa télé bi dina imité wu le 20 incha allahu rabbi bu soobee yàlla. may ziaraat gars yi di béggee ñëpp di ziar sama cameraman bu jigéen Awa maa ngi lay béggee xam nga di la jox sa wàccuwaay gars yi seen émission AKHLOU LAMB la woon Aliou lañ dalaloon tey borom écurie Bathie Seras gars yi ziar nañ ñëpp bégg nañ ñëpp.